wa rahmatullah asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal fépp fi ngeen manti nekk si àddina bi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziara di leen balu àq di ko sàkku it si yéen di ñaan sunu borom mu muur leen malaanu sutura fépp fi ngeen manti nekk mbokk yi tey la ajuma ñaar fukki fan ak juróom ñett muy le 27 janvier 2022 il y a quelques minutes ou heures ki nga xam ne mooy président de la République muy Macky Sall moom mi nga xam ne moo jiite askanu Sénégal génn na wax ak sénégalais yi ci démocratie dañuy xaar président de la République bu lu mel noonu amee mu génn mu wax ak askan wi expliquer leen ne leen élection yi nga xam ne ci li ñu jógee lii moom mooy résultat yi lii moom mooy situation wu réew mi man mi nga xam ne maay jiite réew mi en conséquence damay jël en considération li nga xam ne mooy réalité politique du moment ma agir en conséquence maanaam ci démocratie bu mat li ñuy xaar ci ab njiitu réew mooy nekk bàyyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy jonganteel ñëpp ñi nga xam ne ñooy concourir pour le suffrage universel ñu ngi xaar président de la République mu boot ñooñu mu nekk seen père mu tëddee njaaxanaay dafa mel ni borom kër boo xam ne nga gis sa njaboot ñuy concours pour am benn affaire bu mu génnee ci loola li nga xam ne mooy la ñuy xaar ci ab président de la République mooy nga ne njaboot gi de lii moo doon seen jafe-jafe wala lii moo doon li leen boole woon kaddu gi nga xam ne résultat yi nga xam ne génn na ca mën dégg naa ko te dinaa jéem a fexe appliquer loola féliciter ñi nga xam ne ñoo gagné encourager ñi nga xam ne dañ leen daan nga laaj leen nga pour nga mën a permettre réew mi mu dem ci jàmm waaye dañu gis Macky Sall mi génn démb jàkkaarloog askanu Sénégal dañu gis nit ku far nit ku féete nit koo xam ne dafa digéré wut li nga xam ne mooy bëgg-bëgg mooy le résultat des journaux mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëgg sénégalais dëgg la ñëpp dinañ mën ne défaite bi défaitu Macky Sall la parce que Macky Sall ñi nga xam ne ñooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar yi Macky Sall moo leen tànn ñi fi nga xam ne nag tànnalu leen ki nga xam ne mooy Mamadou Badji exclusivité la boo xam ne maa leen koy jox Mamadou Badji mi nga xam ne Mamadou Abdoulaye Badji mooy Abdoulaye Badji menn bi bu Fogni mi nga xam ne mooy trésorier parti bi moom moo jàppale li nga xam ne mooy liste parallèle yi moom moo leen financé donc ay zone yu mel ni Kolda Macky Sall dafa def choix am ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Bibi Baldé mais en dessous ñoom ñoo activé ñoom ñoo jàppale ki nga xam ne mooy Mame Boye Diao pour mu concourir parce que Mame Boye Diao mënu na ne par discipline du parti ki nga xam ne mooy Bibi Baldé même bu fekkee ne amul popularité boobu amul légitimité boobu Kolda puisque lii moom mooy décision Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall mi nga xam ne comme ñoom ni ñu koy waxee saa su ne mooy la seule constance n'a plié wu ànd ca loola moom il a pris son destin en main ne du mu topp ca loola def ay relation utiliser ay relation ba ñu permettre ko jàppale ko mu jouer mu nekk la carte gagnante donc fépp fi nga xam ne nit ki taxaw na Benno Bokk Yaakaar Macky Sall moo leen désigné fépp fi nga xam ne taxawul Benno Bokk Yaakaar en dehors de fi nga xam ne mooy Jembereng pratiquement pour lii ma xam parce que lu ma xamul du ma ci wax Macky Sall moo leen financé moo leen jàppale tey ji nag élection yi dem na Macky Sall laaj na parce que moom moo jël posture ne damay participer man maay organiser man maay choisir maay entraîneur maay sélectionneur maay choisir ñan ñooy jouer na perte na
d'abord anomalie la comme ni leen ko waxee waruloon bokkati ci benn élection puisque c'est le chef de l'État du Sénégal le président de la République dem nañu ba ñu naan ko le père de la nation war ci woon bokk mais bu commettre imprudence bi bu commettre far boobu ba bokk bu résultat yi génnee moom en tant que père de tous les Sénégalais dafa war a tëddee njaaxaanaay ni dégg naa li ngeen wax l'État va essayer d'accompagner ñi nga xam ne ñoom ngeen fal mu ñaanal leen yéen mi woyof mais Macky Sall génn démb comme la xewoon ca mars dernier mu taxaw pour moom conséquence su échec bi nga xam ne moom partiam def na ko laaj bi nga xam ne laaj nañ ko Macky Sall nee na c'est dû à la politique de diabolisation bi nga xam ne homme politique yi def nañ ko bi nga xam ne imam yi ak ulema yi surtout ci jàkk yi nekk nañ fa di leen wax ni ñoom dañoo jàppale affaire góor jigéen donc suñu ko dégloo bu baax dafay mel ni Barthélémy Dias su gagné Dakar ce n'est pas par le mérite de Yewwi Askan Wi mi nga xam ne porteur d'espoir la Ahmed Aïdara bu gagné Guédiawaye ce n'est pas parce que dafa sol yëre couleur Yewwi Askan mi nga xam ne porteur d'espoir la c'est que tout simplement sénégalais dañoo dugal seen bopp ni Benno Bokk Yaakaar affaire góor jigéen la moo tax sénégalais sanctionné leen man parfois su ma dégloo ñoom ñuy wax ñu ne Macky est une bête politique Macky est un génie politique ñuy wax ni jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy aspiré tey pour gouverner réew mi ñii nga xam ne ñu ngi leen di buux naan leen jóge leen fii ñu ne ñooñu amuñu expérience xamuñu dara ci politique ñoom ñoo xam politique ñoom ñoo moom expérience politique mais seen expérience politique boobu dañu war a comprendre ni jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw ni nañ leen jox réew mi parce que nañ ko defee neneen ñoom seen ñàkk manque d'expérience politique bi nga xam ne ñoom dañ koy décrier mooy seen atu donc dafa mel ni askanu Sénégal yëpp dañoo ñàkk am expérience politique parce que askanu Sénégal le peuple légitime du Sénégal moo ne bëggul politique bi ngeen xam ne moom ngeen di defee na ngeen daan defee politique bëggatuñu ko bëgguñu gis ku mel ni Mimi Touré taxaw xas Macky Sall wax lu ne wax ni il est mauvais il est perdant parce que moom dañ koo dàq postam keroog bu ñu ko ñëwee jox ko bonbon ak tàngal mu ñëw di tàgg ak riiti Macky Sall boobu politique bu salte nga xam ne Idrissa Seck mën a taxaw wax yekk Macky Sall lu ne Macky Sall bés bu ko woowee jox ko bonbon ak tàngal mu taxaw ne Macky ko mooy gonga mooy wàccu lekkat mooy weddi nangu mooy xas saaga delluwaat di riiti loolu sénégalais yi bëgguñu loolu dëgg la yéenay sunuy mag dëgg la ñu peut-être ñoom ñooy sunuy baay mais xale yii tey jikko jooju nga xam ne moom ngi ni fonctionner la xale yi ne bëgguñu loolu Macky Sall la war a comprendre ni askanu Sénégal ne nañu bëgguñu loolu askanu Sénégal ne leen ni ngeen di fonctionner di nekk seen di détourner xaalisu nit ñi di jaay nit ñi doole di xas nit ñi di wax nit ñi ay bett lañu sénégalais nañu bëggatuñu loolu mais Macky Sall nee na déedéet sénégalais yi li tax ñu sanctionné leen mooy affaire góor jigéen te affaire góor jigéen boobu dama ci bëgg a taxaw tuuti même bu dee sujet la boo xam ne du ma ci bëri li may wax parce que man du ma dugg ci li ñuy wax populisme Macky Sall nee na Sénégal dafa am loi boo xam ne dafay sanctionner góor jigéen ma bëgg a préciser tout de suite parce que su may wax lu nekk damay wax loo xam ne xam naa ko te li ma wóor la amul benn loi ci code pénal ak ci code de procédure pénale bi nga xam ne officier de police judiciaire yi loolu la ñuy basé pour ñu inculper nit balaa ñu koy yóbbu ci procureur te lay basé pour mu placer nit ki ou pas amul benn loi bu wax clairement le mot homosexuel ci code pénal sénégalais ak ci code de procédure pénale amul benn loi buy sanctionner homosexualité affaire góor jigéen Sénégal amut dañuy jël nit ñi dugal leen ci li ñuy wax un fourre-tout un concept juridique boo xam ne kenn mënu ko définir mooy la loi contre nature ci la ñuy jël jàpp nit ñi ne li nga def mooy contre nature ñu dugal la ci condamné la parce que nee nañu affaire góor jigéen nga def parce que le mot contre nature
mooy li nga xam ne bindirum doomi aadama nanguwu ko ci la ñu dugalee góor jigéen sans jamais tudd moo bi donc tey bi nga xam ne sénégalais tas na booloo nañu ànd sàmm jikkoo yeeg diine yeeg ñu gëmut sax affaire diine taxaw ñu ni ñun lii bëgguñu loola parce que loola du contre nature li mu tudd mooy góor jigéen mooy góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy mooy góor jigéen ñun bëgguñu loola code pénal sénégalais tudd ko keroog bi ñu ko ficelé définir ko concept bi jox ko député yi ne leen voté leen ko pour nous sanctionner ñi nga xam dañ koy def Macky Sall ak ay député am ñoo ne du kenn du ko fi voté parce que député yi assemblée nationale wax nañ ko waxati ko ñoom lu leen Macky Sall wax rek la ñuy def duñu ils sont pas des députés du peuple mais ils sont les députés de Macky Sall ku mel ni suñu maam Moustapha Niass foog naa ni ak ni àdduna mën a demee bu fekkee ne loi sax définir ko waxuñ ci dara mais ndëgëm moom ci jamonoy maam la bokk maam jooju rek nga xam ne daf ñuy gunge tey war nañu mën a taxaw mu ni affaire góor jigéen du fi jàll loi bi ok bu fekkee ne man Moustapha Niass rek maa koy voté danaa ko voté je vais encourager à la voter mais Moustapha Niass mi nga xam ne maam la dafa mànkoo ànd ak ñi nga xam ne député bi Sira Ndiaye mi nga xam ne xale la suñu jamono la ñoom ñëpp ñu déggoo ñu ne loi bi kenn du ko fi voté donc góor jigéen yi def leen lu leen neex kenn du leen mën a sanctionner Sénégal lu ñu leen mën a teg mooy contre nature ak atteinte aux bonnes mœurs te loolu maximum ay 2 ans la du ay crime ay délit la te crime boobu pour nga mën ko condamner sax nit ci Sénégal dafay nekk problème parce que bu fekkee ne moom dafa def lu ñuy wax homosexualité puisque nekkul ci code de procédure pénale loo xam ne nekkul ci code de procédure pénale mënuñu sanctionner nit ci loola loolu mooy dëgg loolu moo tax ñun ñu fi dugaloon ñëpp ay affaire de góor jigéen bu ñu amee bàjjen yu taxaw rek dañ leen di daal di génne ay Pape Mbaye ay ñoom Mañang Kassé ak ñeneen ñoo xam ne fàtte nañ leen ñu mën leen génne ci réew mi il y a un vide juridique Macky Sall li mu wax démb ne dañu koy sanctionner lourdement amut loi contre nature la ñuy sanctionner fii mais luy homosexualité kenn waxu ko ci code ni code pénal ni code de procédure pénale donc bu fekkee ne foofu la ñu bëgg a utiwaat prox ndol pour wax sénégalais yi waa Yewwi gañewuñu pour wax sénégalais yi comment on appelle ñi nga xam ne dañ ne ñun suñu gis-gis bu bees lañ am bëgguñu li ngeen def gañewuñu Macky Sall se trompe lourdement en essayant de tromper les sénégalais mënta nekk c'est comme mars 2021 bi nga xam ne gannaaw bi mu jàppee Ousmane Sonko ci ay tappale ànd si ak ñoom Adji Sarr et consort ni Ousmane Sonko moom moo siif Adji Sarr tax na ba da koy def mandat de dépôt sénégalais yi ne ko du fi amee Macky Sall génn na moog ay ministre am ñu wax sénégalais yi ni ñi génnoon ci mbedd bi duñu kenn lu dul ay mbër parce que dañu arrêté woon affaire mbëri loolu leen wax affaire bëri donc ñi génn waxuñu waxu Ousmane Sonko ñi génn parce que dañu leen tëjoon confinement ñi génn parce que nee na ñooñu dañu doyal ci ñu tëj leen dañu bëgg ñu bàyyaat leen ñu bëri moo tax nit ñi génn alors que nit ñi bu ñu génnee toj pour la première fois dans l'histoire encercler caserne Samba Diéry Diallo lu ñu doon wax du affaire bàyyi leen ñu génn ñu dox du question bàyyi leen ñu ko ne ji bëri ji bàyyi leen ñu football dañu ne Ousmane Sonko du ngeen ko fii téye da ngeen koy bàyyi par force te loolu moo am parce que cey ñun bu ñu noppi woon jamono jooju tey dañuy am gàcce parce que bokkuñu nit ñi am gàcce bokkuñu ak ñoo xam ne ils s'en foutent lu ñu leen jox ñu dugal ko seen loxo seen poche loolu rek moo leen yitteel bokkul ak nit ñoo xam ne dañu gëm ni dee ñu tëj la kaso wala nga dee moo gën gàcce parce que bi ñu taxawee ñu ne leen seen code seen dossier Adji Sarr bi ay tappale la ay fen la ñoom nee nañu non la force doit rester à la loi Ousmane Sonko na wuy ji juge d'instruction na def li tey quelques mois après seen ministre de la justice taxaw na ne leen dossier bi c'est tellement léger qu'on ne peut pas mettre quelqu'un sous mandat de dépôt alors que seen yéene moo doon ak seen juge bi Samba Sall mooy placé ko sous mandat de dépôt gannaaw bi nga xam ne kii di Mamadou Seck bañ na démb mbër yee génnoon booy ñu doon tëj parce que bu ñu génn ci soirée yi ñëw génn football amatul moo taxoon ñu nit ñi génn nekk ci mbedd bi démb encore seen défaite Dakar seen défaite Ziguinchor seen défaite Thiès seen défaite feneen ak feneen ñu ni sénégalais li taxoon ñu génn du dara
lu dul ulama yeeg borom jàkk ji mais parfois da ngay poser wu la question ñi est-ce que am nañu xel quoi est-ce que ñu ngi utiliser seen xel wala ñun ñoo dof wala boog ñoom carrément est-ce que dinañu réfléchir quoi sénégalais bu ñu génnee di sanctionner nee nañu et c'est tellement symbolique Aliou Sall avec tous les milliards yi nga xam ne dañ koy accuser ni daf ko détourner Aliou Sall suñu pétrole bi mu góox ñu ne ko na ci rendre compte mook Frank Timis seeni deal Aliou Sall mi nga xam ne avec tous les milliards certainement yi mu yor investir ko pour campagne électorale ñu ne ko toppal fële ñu jël Ahmed Aïdara mi nga xam ne moom mën a yem yorul dara ñu ne ko kaay nga gérer ñu suñu ville de Guédiawaye Ousmane Sonko mi nga xam ne tey à part salaire de député am amul leneen ñu jël ko les milliards yoo xam ne nee nañu investir nañ ko Ziguinchor Benoît Sambou mi ñu jàpp accompagné ko de plusieurs millions seen ministres yi seen ñëpp ànd si ak moom waa Ziguinchor ñu leen soxlawu ñu leen kii nga xam ne yorul dara te nirum ñun tey wax lu ñuy dégg moom lañ soxla nga jël kaaw Barthélémy Dias Ndakaaru lan la fa Macky Sall turuwul mook Diouf Sarr demoon na sa ba ne moom buy tëddee sax nit ñi dañ ko naan votel bu tëddee sax ba ci guddi nit ñi ñoo ko naan ñëwal votel nañ la fal nañ la li sénégalais sanctionné mooy arrogance wu ministre Macky Sall yi mooy gabegie bi mooy détournement yi nga xam ne Macky Sall nee na man maa si teg sama conc mooy ay nit ñu muy yebal jox leen yat ñuy dóor sénégalais te kenn du ci wax mooy justice bi nga xam ne moom ku ko neex la justice di topp ku ko neexul justice du ko topp mooy ay marché yi ñuy jox seeni proche ñu koy jëflante nit ñi moom la sénégalais yi sanctionné sénégalais yi comme ni ma koy ñaanee yàlla saa su ne ma di leen ci gërëm nee nañu duñu génn ci mbedd mi rayante ak yéen duñu jël fital rayante ak yéen fu ñu leen di xaaree mooy foo xam ne wiiri jaari ndaare gune yi mbooyee ci taatu ndaal bi nga koy xaaree taatu ndaal ba ngeen ñëw tey mooy élection municipale yi léegi nag ndeysaan am na mag bu naan garab ngelaw ba koy daaneel du ko gis garabu guy ngelaw bu koy daaneel buy ñëw du ko gis c'est ce qui risque de se passer aujourd'hui ak Macky Sall parce que ñu ngi leen di wax ni lii lañ bëgg moom président gisul loola li mu gis mooy sénégalais yi dañ leen monter tellement ak affaire góor jigéen moo tax ñu sanctionné leen donc problème mu lekk waxtuñ ko problème mu ñàkkum xëyu gone yi Macky Sall gisu ko problème mu injustice bi Macky Sall gisu ko dossier Adji Sarr mi nga xam ne jaral na leen lu ne pour ñu rester au pouvoir mu jaral leen ñu inventé ay affaire gisuñu loola lu ñu gis daal mooy waxi góor jigéen alors que il fallait tirer les conséquences de ça conséquences yi mu ciy tirer mooy parce que sénégalais comprendre nañ ni Macky Sall buñ ko bàyyee moog ay député moog ay meeram ba ñu falu danañu continuer di jël suufu jàmbur yi di ko jaay te kenn du ci wax dara buñ ko bàyyee mu jàll dinañu gëmloo Macky Sall moom la ñuy wax l'illusion du pouvoir dina gëm ni sénégalais dañ ko bëgg encore na dem forcer mu taxaw ci 3e mandat buñ ko bàyyee mu jàll mooy sénégalais yi seen yoon nekku ci sénégalais dañuy fàtte sax lu ñu reeree démb comme ni ko Abdoulaye Wade waxee woon sénégalais boo ko laajee lu mu reeree démb fàtte na ko donc mun nga leen buggal mun nga leen tóor mun nga leen def lu ne bés boo leen soxlaa boo taxawee ñu wuyu ji la daf may rappeler l'histoire de Innocence Ntap ci jàkk joo xam ne Lindiane la woon sama quartier Ziguinchor mu ne leen dinaa leen fal dinaa leen voter dinaa leen jàppale ngeen jàppale ma ñu tabax jàkk ji jox leen ma devis ñu jox ko lépp bi mu ci pare bi élection yi jàllee mooy référendum bi mu de population bi ñu ko woowaatee mu ni leen dem leen ngeen wax Ousmane Sonko mu tabaxal leen ndax moom ngeen votel ça veut dire bu élection yi di jege si da ngay ñëw jege si nit ñi nga wax leen dig leen lu ne bu nu pare nga tëj sa téléphone nga fay sa téléphone moom moo tax Cheikh Yérim pour la première fois ma d'accord ak Cheikh Yérim Seck nee na
l'électorat intelligent fépp fi mu am Macky Sall ñàkk na fa l'électorat intelligent fépp fi mu am Macky Sall ñàkk na fa l'électorat captif l'électorat du ventre l'électorat émotif fi mu am Macky Sall dafay gagné parce que boo xoolee fépp fi nga xam ne Macky Sall ak ay proches am gagné nañ fa à 100% en dehors de fi nga xam ne mooy région de Mbour nga xam ne ñooñu ils ont voté pour des hommes qui les ont écoutés muy Sall mi nga xam ne moom la ñuy doog a élire Cheikh Sall ak fi nga xam ne mooy Malicounda moo xam ne waa ji il a toujours été plus ou moins proche de ses populations fépp foo xam ne électoral la feneen surtout dans le Fouta calculer wuñu le moment tey la ñu gis le moment présent la ñu gis moo tax Ourossogui boo demee tey ba léegi nit ñi ils ne comprennent pas ñoom village yu pël yi nga xam ne ñoo wër Ourossogui foog nañ ni ñooñu la ñuy indi pour ñu ñëw ñu voter jeune Ourossogui yëpp taxaw na ñooñu bu ñu fi ñëwee duñ fi voter parce que transport du bétail électoral la ñuy def mais fi leen ki nga xam ne mooy Moussa Bocar Thiam génne dañoo gis ay nit ñoo xam ne comme Ourossogui ville Carrefour la ay nit ñoo xam ne xamuñu leen pour ñoom c'est des commerçants wala yooyu ñoo ñëw dugg tey voter jëli leen Touba jëli leen Kaolack jëli leen feneen ñu changer toute la donne alors que waa Ourossogui seen bopp depuis des années nañ bëgguñu waa ji tey waajooju nag lañ ne moom moo gagné Ourossogui haut la main la même chose la Farba Ngom def fële ca Agnam la même chose moo am c'est Sinthiou Bambambe fi nga xam ne mooy Mamadou Talla mooy le ministre de l'éducation nationale moo xam ne ba léegi pare gu ñu si moom il faut ñu laaj ko année scolaire baa ngi nii commencé ba léegi am na classe yoo xam ne xale yi ay bidon la ñuy teg ci xeer pour jàng am na ñoo xam ne ci mbedd bi ci biti la ñuy toog di jàng moom neewoon na jël na 10 milliards yoo xam ne da koy investir pour jëndal ko ay tenue bëgg na ñu xam mu jox ñu information yi mu jox ñu devis yi mu présenter Sénégalais les 10 milliards yi mu waroon jël pour def ko loolu ci lan la ko def mais ñooñu ñoo génn tey gagné haut la main parce que ce n'est pas un électorat intelligent ce n'est pas une insulte kenn saagawu leen parce que calculer wuñu xalaatuñu seen avenir dañuy def un comment on appelle c'est un vote affectif nañ leen ko reconnaître tey avec ces résultats ak li nga xam ne moo génn un peu wax dafa war a wax sénégalais yi fi ñu toll nii li ñuy def mooy man lii mooy sama dernier mandat mooy man damay tëdd jaaxaanaay à partir d'aujourd'hui mooy dégg naa seen message bu ko waxee ba pare buy jàppale kenn sax l'élégance républicaine voudrait que mu jàppale ko sans mu feeñ ca naka jàppale ci suuf bu bañ a feeñ mu xam ne vague bii di ñëw vague de contestation bii jóg sénégalais yiy jóg weddi ko suba mois de juillet normalement dañu war a dem ci élection législative pire mooy am parce que ñii nga xam ne tey voté nañu ay Macky Sall un peu partout ou Benno Bokk Yaakaar un peu partout ñu dig leen dara ñu def leen vote affectif dig leen dara wala may leen dara à partir de suba ministre yooyu député yooyu maire yu bees yooyu nga xam ne dañ leen fal seeni gox koo ci woo ko ne dañ lay wax numéro bi baaxul wala mu changer numéro wala du jël donc ñi nga xam ne le peuple bi nga xam ne voté na leen ñooñu dañuy frustré encore leen xaar ci législative courbe la boo xam ne dafay continuer Macky Sall ku ko bëgg ku ne da koy wax tout simplement na préparer sa sortie loolu rek moo fi nekk tey dafa jóg mu ngi préparer remaniement il va nommer un premier ministre alors que élection présidentielle bi ñu jëm 2024 la donc ce qui veut dire ñaari at moo des pour ñu dem ci élection présidentielle tendance bi tey mooy la démaquisation mooy lépp loo xam ne def nañ ko mooy jaay doole bëggatuñ leen nañ fi jógee mais ñoom ne nañ dañuy dem ci li ñuy wax remaniement pour ñu fal benn premier ministre janvier lañ nekk premier ministre bu ñu koy xalaat février lañ koy def donc ce sera le premier ministre le plus court dont le mandat sera le plus court de l'histoire du Sénégal parce que ñeenti weer lay def ñeent
bu ñu yeggee mois de juillet que Benno Bokk Yaakaar gagné wala ñu gagné Benno Bokk Yaakaar il va falloir que ñu defaat remaniement ki ñu fal tey premier ministre ñeenti weer ngay nekk premier ministre avril février mars avril mai juin juillet dem nga non 5 mois du moins léegi bu ñu demee ci législative boobu que Macky Sall gagné ak Benno Bokk Yaakaar que mu perte il faut mu def remaniement encore nommé waat reconduiraat ancien premier ministre boobu wala mu nommé waat beneen bu bees mais imaginez leen bu fekkee ne vague bi nga xam ne mu lañu gis avec gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi et consort mu gagné la majorité mu am le plus de députés ci législative bi ñu jëm ça veut dire que Macky Sall par force premier ministre bi dootul Macky Sall ma koy désigner mais ñii opposants yi mooy Ousmane Sonko mooy ñoom Barthélémy Diaz mooy ñoom Bougane Gueye Dany mooy ñeneen ak ñeneen ñoom ñoo ko war a imposer ki nga xam ne mooy premier ministre. Imaginez leen bu fekkee ni premier ministre bi Yewwi Askan Wi la génne parce que mooy tey mooy la deuxième force politique du Sénégal que mu neex leen que mu naqari leen ñoom ñu war a désigner kan mooy premier ministre c'est-à-dire toutes les politiques yi nga xam ne Macky Sall bëgg na ko teg dañ koy bloqué donc réew mi dafay dem ci benn instabilité boo xam ne kenn xamu ko xam naa foofu la ñuy dem ñu leen oui commencé nañu projet président war nañ ko yeggali pour bañ ñii ñu bloqué projet yi da ngeen war a woote Benno Bokk Yaakaar sinon lépp lu ñu fi mën a indi comme projet ñii dañ koy bloqué mais parce que bu fekkee da nga indi projet boo xam ne dafay suqali réew mi devoir la ci bépp doomi adama bépp doomi Sénégal bépp patriote nga jàpp ci projet boobu mu dem mais bu fekkee ne projet la boo xam ne dafay indi fi ndóol dafay permettre à l'entourage du président de la République mu enrichir au détriment de la grande majorité projet boobu gars yi dañ koy bloqué bu boobaa Sénégal ci boppam mooy bloqué wu moo tax pour yeewi Sénégalais yi pour permettre à ce pays-là mu continuer Macky Sall dafa war na yor beneen discours te discours boobu mooy dégg naa li ngeen wax discours boobu mooy ñëpp ñi nga xam ne laaj nañu Macky Sall wàcce leen muy tous les ministres surtout ñi nga xam ne les DG yu mel ni par exemple au niveau de la poste nga xam ne pendant toute la campagne électorale les ay oto yu poste lañu jël utiliser leen dem defi politique ainsi de suite ñun ñëpp le président de la République mu corriger leen ba pare ne Sénégalais yi dégg naa li ngeen wax ñu xool naka la ñu mën a corriger loolu permettre aux Sénégalais ñu mën a am beneen pays beneen situation boo xam ne situation bu apaisée la mu yewi li nga xam ne mooy justice sénégalaise ne ko dossier Adji Sarr puisque moom moo téye ànd na leen Sénégalais yi tax na ay bakkan 14 personnes dee nañu bàyyi naa la yow justice def ci sa liggéey Adji Sarr inventé na Macky Sall xam na ni Adji Sarr dafay fen Maître El Hadji Diouf nga ne ko bu fi wootewaat yooyu ngeen collé ko trouble à l'ordre public parce que dafay troubler l'ordre public kàddoom yooyu wax yu tas kër yooyu muy wax fitna lay indi fi ñii nga xam ne yaa leen jàppale woon yaa leen ne woon dem leen ngeen utiliser antenne yi parce que bari nañu fi les vidéos sont là Ousmane Sonko na wuy ji moom moo def nga ne leen ngeen noppi à partir d'aujourd'hui parce que de toutes les manières bu ko wax Macky Sall waxee ouvertement bu ko waxulee ouvertement noppiloo na leen parce que kenn déggatul kenn ku ci wax ki nga xam ne mooy Mamour Diallo mu rendre compte aux Sénégalais lii moom la ñuy xaar ci président de la République bu bëgg réewam nga rocceeku par la grande porte nga organiser élection législative bi nga xam ne comme élection mairie bi nga nangul le résultat de l'élection nga génn par la grande porte bàyyi nit ñi ci jàmm parce que vague bii ma gis dara mënu ko bloqué mën nañ ko bloqué si ay endroit yoo xam ne comme ni ko Cheikh Yérim Seck waxee c'est le vote
affectif, ce n'est pas un vote intelligent, foofu mën ngeen leen bloquer mais dans la grande majorité nee nañu dañu bëgg beneen Sénégal te sénégalais fii ñu toll dafa mel ni jigéen bu bëgg a fase jigéen bu bëgg a tas sëyam kenn mënu ko forcer ne ko par force da ngay toog ci sëy bi mënut a nekk kuy bëgg a dee kuy bëgg a tukki kuy bëgg a génn ci sëyam kenn mënu koo génnee ca la mu nekk loolu moo xew actuellement jéem a corriger petit à petit les anomalies bokk na décrire nañ leen ca Agnam décrire nañ leen ca Casamance ak les gens de Boffa Bayotte ñoo xam ne depuis 4 ans kenn mësul gis loolu jàpp ay nit ci loo xam ne ay caaxaan neen accusation boo xam ne amuloo ci benn élément de preuve tëj leen ci kaso bi denc leen fa ne seen mbokk yi ba leen ko fi waxee après si mbokk yooyu ngeen di tourné waat ne leen fal leen ñu mbokk yi Macky Sall est encore passé à côté dafa xamut encore la Sénégalais bëgg wala boog nee na dinaa jouer politique nit ki ne la suma biiree metti nga ne naa ko jox paracétamol nit ki ne la dama xiif nga ne jox leen ko ataaya boo amoon ataaya dana noppi du jooy déedéet dafa bëgg a lekk nit ki ne la suma biiree metti diagnostic la soxla nga faj ko pas nga jóg ne dañ ko jox paracétamol lu metti ci moom rek ne jox lañ ko paracétamol démb mbër yi la woon parce que bëri amul concours de bëri amul moo tax ñu xeex encore Covid 19 la woon nañ leen tijji ñu dem tey affaire góor jigéen la déedéet président du affaire góor jigéen sénégalais ñoom ñoo ne vie bii bëgguñu arrogance wu say ministre bëgguñu arrogance wu sa entourage bëgguñu ay journalistes yu ñuy jënd guddeeg bëccëg ñuy fenn askanu Sénégal parce que da nga leen di jox ay marché bëgguñu loolu bëggatuñu ay dossiers yoo xam ne dafay jóg nga ne dama ciy teg sama conc wala du ma ciy teg sama conc c'est ça la vérité parce que entre démb dama daan dégg nit ñi naan mës nañ ko laaj Abdou Diouf xaw ma kilo ceeb la lay jar xaw ma la il ne le savait pas il est coupé de la réalité Macky Sall aujourd'hui en disant ça bu fekkee ne moo ko tey il est coupé de la réalité bu fekkee ne xaarul lu dul ay ñoom Seydou Gueye luñ koy ñoo wax bu fekkee ne xaarul lu dul ay ñooñu nga xam ne mooy ay collaborateur am ay ñoom yaa xam mbay luñ koy ñoo wax pour moom loolu mooy dëgg wallaahi nax na boppam sénégalais yi ils aspirent à autre chose sénégalais dañu bëgg réew moo xam ne justice la sénégalais ne dañu bëgg réew moo xam ne démocratie moo fay daw sénégalais ne dañu bëgg réew moo xam ne probité morale moo fay daw donc loolu mooy li nga xam ne mooy situation bi Macky Sall la bëggut a dégg bëggut koo gis malheureusement daf mel ni une vague kenn du ko arrêté avec les bras mbokk yi li mooy intervention bu gàtt bi ma bëggoon a yokk suite à la déclaration du président Macky Sall démb wax sénégalais yi ni lu tax voté lu ñu ko affaire góor jigéen bi nga xam ne nit ñi ñoo ko dugal ulama yi di ko wax moo tax ñu sanctionné leen te moom waruloon boole boppam ci sanction bi dafa waroon ne dañoo sanctionné benn bokk yaakaar man Macky Sall man président de la République may bàyyi ñëpp félicitation Yewwi Askan Wi yéen ñi nga xam ne gagné nañ leen dafa raatal leen seen taxawaay loolu moom mooy taxawaayu ki nga xam ne moom la ñu fal président de la République loolu moom mooy taxawaayu ki nga xam ne mooy kilifa réew loolu mooy taxawaay ki nga xam ne moo jiite askan wi mais xaaruñu ci ki jiite askan wi moo am doomam yoo xam ne dafa leen bëgg a dóor am doom yoo xam ne dafa leen bëgg a boot malheureusement Macky Sall n'a pas compris malheureusement mu ñu yóbbuwaat encore ci benn instabilité institutionnelle gannaaw bi mu ne te mënatu ko reculer élection yi ñu jëm législative yi mois de juin juillet la alors que moom il y va bu xam ne ni buñ ko gagné il va être obligé dund lu ñuy wax cohabitation mooy ñi nga xam ne ñoo gagné bu fekkee ne comme tey bu dee situation bi la par exemple tey ji damay déglu ñu ni Macky Sall nee na 80% lañu gagné mais 80% de quoi bu dee dëkkaan yoo xam ne da nga compter dëkk yi ba ñu mat 100 dëkk yoo xam ne ay 3 personnes ñoo ci nekk village yoo xam ne ñetti dëkk ñoo fa nekk ñetti kër ñoo fa nekk nga bugg koo compter peut-être
mais tey les grands centres de vote dans le Sénégal mooy lan mooy Dakar boo jógee Dakar Diourbel moo ci tegu Ziguinchor Thiès nga ñëw doog a ñëw ay Guédiawaye ak affaire yooyu lépp ñëpp ña fa nekk nee nañu Macky Sall doy na fi nga xam ne nag ñoom gagné nañu moom mooy Saint-Louis par exemple kii bu ndaw lañ ni moom la ñu dépassé Sénégalais yi moom la ñu dépassé Yewwi Askan Wi ak ñoom seen loolu dafa am jàngat loolu il faut tirer les conséquences de ça mais nga ne déedéet ñu ne ok président dinañu préparer note il faut ñu am benn note de kii quoi léegi fan yii yëpp ci plateau yi loolu lañ fay nekk ñoom ñëpp comme ay mouton comme ay xar waxu homosexuel rek la ñuy wax non ñun tere nañ homosexuel loolu rek la ñuy waxtaanee alors que ci code pénal sénégalais ak code de procédure pénale le mot homosexuel nekku ci je défie quiconque mu prouver ma ni ci code pénal sénégalais wala code de procédure pénale am na mot homosexualité te loi dafa ne képp ku fi def homosexualité lii la ñuy daan amu fa lu ñuy wax mooy acte contre nature moo am ci loi ci code pénal te acte contre nature mooy lan mooy lii xel mën a nangu ak xel mënul nangu loolu mooy lii parce que nit mën a nangu ni nga gis benn xale bu jigéen bokkul ak moom nga takk ko nga mu nekk sa jabar mais suñu xel nanguwul nga jël sa doom bu jigéen ngay seeg moom loolu acte contre nature la suñu xel nanguwul nga jël sax nga góor ak xar di sëy loolu contre nature la suñu loi nanguwul nig ak nag di sëy loolu acte contre nature la loolu mooy acte contre nature mais acte contre nature affaire góor jigéen ça n'a rien à voir avec acte contre nature ça s'appelle de l'homosexualité te loi code pénal sénégalais laalu ko code de procédure pénale bu Sénégal laalu ko ne leen Macky Sall homosexualité dañ ko bëgg a gis ci code pénal ci code de procédure pénale te ñu wax ñu daan yi nga xam ne moom lañ koy daane te moom wax na leen sax ne leen dina leen déjà ñu ngi koy sanctionné mais dañ ko bëgg a criminaliser te moom criminalisation moom àndu ca loolu Macky Sall moo ko wax non seulement homosexualité nekkul ci code pénal mais nee na nangul criminalisation bi te comme ñoom duñ ko nangu c'est aussi simple que ça mbokk yi ngeen baal ma ak maa ngi baalu ak di ko sakku si yéen di leen ñaanal jàmm ci ajuma ji di ñaan yàlla Sénégal yàlla sàmm ko képp koo xam ne nag yéeneem yitteem ak yëngu-yëngu mooy xañ ñu jàmm jooju yàlla na la suñu borom xañ sa jàmm jërëjëf.